jaajëf gars yi ñu ngi leen di jaajëfalaat ci seen deuxième numéro ambiance nawetaan di jaajëfal ñu ni seetaan ci sunu vision lay di Jolof di jaajëfal Cheikh si bi mun àndal ci caméra bi ci régie bi di leen jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal internet yëpp leen wax ñu kon ne like à chaque fois di abonné ci chaîne bi tey ñu ñëwaat ci ambiance nawetaan muy deuxième numéro bi tey ñu ñëw dental ku gis que ñu taxawal kenn dootu ko présenté ci football bu département bu Linguère kenn dootu ko présenté aussi ci commune bu Daara muy coach Thier yore dental dañ koy bàyyi mu nuyoo ak axlu football ñu doog a dugg ci waxtaan bi coach Thier maa ngi lay ziar baax a baax. maa ngi lay delloo ziar di Jo di la nuyu di la jaajëfal di nuyu caméraman bi nga àndal di rafetlu aussi sa teewaay fii ci entraînement ASC Dental vraiment am nañ ci contentement trop yàlla rek lañ lay bàyyi nii moom ñu koy rafetlu bu baax a baax. merci beaucoup di nuyu ñëpp di nuyu waa Daara di nuyu képp koo xam ne aussi amateur football nga wala sportif nga de façon plus large. ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. émission bi dafa am habitude balaa ñuy commencer nga xaw a présenté wu kan mooy coach Thier pour ñu xam ko ci pratiquement rek 2-3 minutes. bon coach Thier comme ni nga ko waxee tour administratif mooy tour bi ñu ma gën a xamee si Cheikh Day Ka. nekk si sumay pièces. donc Thier bi mooy nag tour bi gën a siiw bi ñu ma xamee. ñëpp xamee pratiquement. ci football aussi. coach Thier Dental la juddoo fii la yaroo fii la màggee. jàng am bagam nekk au niveau de l'université département biologie. pare joué ay nawetaan ASC Dental fii laa joué cadet fii laa joué senior suma carrière yëpp pratiquement. ASC Dental laa ko def sauf 2015 mu dem joué Timtimol. ma décroché aussi 2019 2020 ñu ma jëlee cadre grand ba pare ma bàyyi après ci laa dugg ci métier coaching lancé wu ci j'ai fait 3 ans yi avec ASC Daara. mooy yàlla may ñu ci tey succès bi ñu ci may ren. profité aussi di ci félicité waa Jolof yëpp. donc de façon plus large mooy coach Thier il était un joueur pareil ñëw ci coaching bi ma ci duggee ba léegi nag je travaille avec des doyens comme Mamadou Cissé maa ngi koy nuyu de passage di mënuma jàll aussi sans nuyu Mbaye Daw bi nga xam ne aussi indi na touche am bu bëri ci sama amour bi ma am ci football bi. ak ñoom Daoud Wade les dirigeants d'ASC Daara aussi bi ma leen mën a fàtte parce que tey bu ma ñëwee ba agsi fii rek buñ may nommé aussi ci entraîneur yi yëgal Daara wala ma dem ba nekk adjoint ci coach ASC Daara. nekk deuxième adjoint donc grâce à waa Daara grâce bureau bi. ñoom Mbaye Ndaw ñoom Daoud Wade ñi ko xam ne dès le début dañ maa gëm jëli ma indi ma ci équipe bi. am na solo tey nga jógee ci jour ñëw nekk entraîneur Dental muy équipe bu mag coach Thier footballeur coach Thier entraîneur depuis bi nga nekk à la tête de l'ASC Dental est-ce que mun nga dellu si ci carrière en tant qu'entraîneur. waaw bon je pense que maa ngi nekk ASC Dental depuis 2023. oui laa ci ne mu ñëwee j'ai joué des demi-finales. demi-finale yëpp dama ko perdre face à une grande ASC muy Manko. oui di leen féliciter encore ci seen sacre bi ñu nekk yàggul dara. mooy champion journal war ñu représenter département. ma ñëwaat année bee passé mooy c'est-à-dire ma joué 3 trophées. ma jël coupe maire ma finaliste coupe maire. jël final quart grand après ñu éliminé ma à partir de quart final guy gi aussi di leen féliciter ñoom éliminé woon daaw. donc 2 ans yi passé loolu laa jot a def ASC Dental ren mooy suñ 3e année ñu ngi koy entamé. di waajal match le 7 incha allah di gën a viser nag objectif yi gën a large. gën a sori aussi ci compétition yi. puisque Dental moom lu fi nit def aussi dañ naa rek Dental defoon na ko. mais da ngay jéem a def rek. aussi ñi fi jaar liñ defoon mais. pour def li fi coach deful moom yombul. parce que pratiquement équipe bi dafa judd rek. oui li ñu war a jël yëpp mu jël ko quoi. donc boo ñëwee rek yow it
boo agsiwul fi ñu doon agsi rek c'est-à-dire defoo résultat quoi. loolu tax coach dental xaw a métti tuuti quoi. Lapp Nder coach Thier ñëw ak beneen style de jeu boo indi ci équipe beneen touche bu bees boo xam ni indi na nga ko par rapport ak ASC dental est-ce que mën nga dellu ci style de jeu bi nga xam ne indil nga ko Lapp Nder ci pratiquement bi nga ko yoree ba tey. waaw pratiquement ni ñu formé rek depuis ñuy nekk cadet loolu lañ indi ASC dental mooy au moins insister des jeux de possession. au moins équipe bu ñu dajeel jéem ko privé bal bi. jéem a téye bal bi yor bal bi di ko jéem a dawloo ci gennaaw bal bi ba trouver benn faille exploité ko. donc ce qu'on a installé mooy jeu de possession équipe bu ñu mënti dajeel aussi on essaie de garder la balle bu ñu ko yorul rek ñun dañuy jàpp ne ba léegi ñun moom suñu système wala suñu jeu bi ñuy bëgg incarner. réussir ko parce que loolu la ñuy entraîner loolu la ñuy liggéey à chaque fois mooy jeu de possession. waaw des fois ñu varié ko nag def ci ay transition direct mais jeu de position daal lañ insister style boobu lañ installé. mooy style bu Barça voilà style boobu te pratiquement aussi moom mooy instant bi style bi gën a moderne ci football moderne bi léegi. mooy essayer de garder la balle de faire courir l'adversaire di ko balancer de gauche à droite trouver la faille jéem exploiter faille. coach nekk ko c'est difficile parfois. parce que bu fekkee équipe bi mi ngi gagné équipe bi moo baax bu fekkee dafa perdre coach bi moo perdre équipe bi à chaque fois dañuy gis ni daaru souvent noonu lay demee quand on gagne c'est l'équipe qui gagne quand on perd c'est le coach qui a perdu loolu yaa ngi koy dund. je pense que métier bu ingrat la quoi. mun nga ko wax de pour bañ a exagérer rek wala bañ a wax moo bu kii mais c'est un métier ingrat. pratiquement bu ñuy gagne joueurs yi ngay gis moom la ñuy stati ñoom la ñuy may xaalis. ñoom la ñuy wane ñoom ñooy génn ñoom la ñuy jënd seen i maillot. le coach kenn fàtte na liggéeyam moog staff technique. mais bu ñu perdee match bi rek. avant ngay génn stade. critique yi yëpp fu ne la lay jógee. le coach moo ñu perdre loo match bi waroon na dugal kii waru woon génne kii mais aussi mu doon métier boo xam ne boo ci xasee bu dugg rek il faut nga ñemee loolu parce que nag moom mooy jam-jam yi soo ko ragalee aussi doo sori parce que comme ni nga ko waxee rek te di métier boo xam ne critique yi moo ëpp fuuf ñu jàmm parce que lu tax ma ne critique ñu ëpp fuuf parce que gars yi chaque jour ndam la ñuy xaar su ndam ñëwul rek après défaite bi yow coach bi la bu ndam ñëwee joueur yi la équipe bi la koñ bi la maara yi surtout nawetaan mais bu fekkee defet la ñoom ñëpp dañ koy jël raxasu ci jox ko coach bi nag moment boobu la koy jël xam ne ni man aussi li may def dafa ànd ak critique li may def dafa ànd ak ñu perte ñu ne man la suñu gagné ñu ne joueur yi la donc boo ko jëlee noonu rek di nga ci mën a sori quoi. Il t'est arrivé un jour parfois ñu ne coaching gagnant match boo xam ni leer na ne yow en tant que coach match bi yow yaa ko gagné. waaw pratiquement dal na mu sax sama demi-finale je pense finale 4 grand manko dental. waaw dama dugal doyen boo xam ne da doon am jeune sax bu muy dugg pratiquement ñu bëri ñu ngi sànni loxo naan warul dugg. mais premier bal bi muy njëkk jël tere moom la dugal. donc loolu mën nga ne loolu mooy li coach def nga naan coaching gagnant la. pratiquement daaw aussi j'ai fait chaque match maa ngi def changement mais bu ñëwee dina am penalty ou bien mu dugal. mais bu may égaliser dans des faits changement laa jëlee ba mu ñëw égaliser. guy gi bi ma koy égaliser arbitre di ko bañ aussi ci changement yi lu jugee ñu ñëw égaliser. donc loolu arrivé na ma daaw liñ ma doon statique coaching gagnant même yéen ñu fa doon toog sax dañ ko doon wax quoi. loolu lu koy indi rek mooy nga mën a toog suivre sa match. wala nga xam qualité joueur yi nga yor. physionomie match bi nga xam ne kii malgré ni mu toll bu duggee ak match bi ni mu mel ni mën na ci am dara loolu nag yàgg nekk joueur mën na ci aussi mën a observer match mën a bàyyi xel li ngay def suivre ko normal concentré wu mooy may coach réussir ko quoi. nan la un bon coach di mel pour yow pratiquement xam ne tey match bi ma jëm match la boo xam ne tactiquement wala physiquement laa koy football wala match bi nii laa ko war a gagné ak nii un bon coach tey. un bon coach mooy d'abord nga xam li nga liggéey nga wóolu ko ba pare. après aussi nga mën a étudier sa adversaire bi ngay daje. xam c'est fort say force am. ak ay faiblesse am. donc ñaar yooyu boo koy assimiler ba pare xam nag yow éléments yi nga yor kii
ballon pied la mën kii ay accélération la gën a mën kii bu ñuy def construction possession de balle la gën a mën kii ku ne li mu mën rek nga mën a étudier qualité ba yàgg nga former yooyu noonu def ko équipe de ce fait que match boo toll rek di nga xam ne match bii may dajeek par exemple tey am na équipe yu ngi zone A te des équipes très physiques mais yooyu xool techniquement dañuy dajale ay joueurs yoo xam techniquement duñu pare équipe yooyu mën nga ne bu may dajeek ñoom damay insister ci position yi parce que physiquement mënu ma leen sonal et damay jéem a insister ci position ci seen perte de balle ci ay jeu exploit technique individuel techniquement joueurs yi gën a pare ñooñu ngay dajale ci match boobu boo dajale benn équipe boo xam leer na la ñuy physiquement ils sont faibles nga xool sa joueurs yi gën a athlète ñu gën a apte physiquement aussi nga jeté leen donc mu ngi dépendre rek ci yow adversaire bi ngay dajale nga étudier ko xam ban adversaire la xam mesurer poids xam li mën ak lu mu mën. c'est important yaa ngi yor dental tey ren ñu gis ni am ngeen beaucoup de départ nga yore presque ay ndaw yore équipe boo xam ni da nga ko war a defaraat nga entamé championnat boo xam ni gars yi dañoo recruter ñu ngi xaar championnat bu élevé ren ci CNP bi est-ce que mun nga dellu si par rapport ak départ yooyu nga xam ni am nga ko muy ay départ yu mag ñoo xam ni amoon nañu présence ci équipe bi tey ñu dem nan ngay préparer championnat bi. D'abord ñooñu dem sax dama leen di souhaiter ku ne fu mu dem. yàlla may ko fa jàmm. waaw ñi nekk zone A nag ñaanalu ma leen coupe quoi. maa leen di ñaanal jàmm. ñi nekk zone B nag. ñoom ku ci mën a jël coupe bi ëllëg ci biir ñu estati ko ne doomu dental ci la bokk. maa ngi la koy ñaanal nga jël ko. donc dental d'habitude mun nañ ne sax dem na ba léegi mën na nekk source. grenier lay doon grenier voilà ci équipe daar yi. pratiquement muy cadet muy senior léegi c'est rare nga dem équipe ci biir surtout zone A. équipe boo xam ne doo fa gis joueur bu dëkk dental. des fois nga dem benn équipe mu jël ay 3 joueurs 4 joueurs yu dëkk dental parce que da di équipe boo xam ne chaque année mu def différence wala li muy jël coupe day bari da ngay dem ba yaakaar ne donc éléments yi ko composé ñoom ñooy jël coupe bi te effectivement noonu la. ku bëgg jël coupe aussi da ngay référé wu ci équipe yi nga xam ne ñu ngi jël coupe. nga fay recruter di jël seen élément pour au moins seen expérience bi ñu am pour gagner seen rage de vaincre boobu ñu mën ko indi sa biir booy dugal ko foofu ndax ñu installé envie de gagner boobu mais ku xam dental xam na ne même 2016 lu même chose moo leen daloon way mu ci la suñu génération bi monté ñu bëri jéeg mooy biñ naan dental di ko abrégé bàcceel naan détermination engagement noble sur le terrain avec assistance locale ñoo la doon firee dental quoi c'est-à-dire lu ci ëpp suñu bari ay départ insister aussi ci koñ bi année yi ñu ko def yëpp am nañ ci résultat ça montre que ne am na ñuy dem mais aussi am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci suuf peut-être ñi fi nekkoon nekk ay doyen ñoo leen tere woon wane seen talent donc loolu moo tax ñun à chaque fois dañuy insister ba suñu équipe bu ñu dëkkee 11 titulaires les 7 wala les 6 wala les 8 dental la ñuy dëkk ñun boo yàgg ñëw nawetaan yàgg ko si xam ne dental heure bu jugé muy cadet senior base li si ëpp base am bi ossature bi dental lay doon donc depuis loolu ci loolu lañ ne moom la ñuy jéem a continuer nii aussi parce que mercenariat neex na je n'ai rien contre mercenariat mais soo leen gis tur rek wala nga soxla leen jour tapé leen amoo leen rek te amoo woon benn base ci gannaaw bu dëgër rek mën nga bañ a jouer ci sa mas daaw dal na fi benn équipe bëgguma citer noonu parce que ñàkk defar sa ginnaaw la rek ba nga am loo xam ne di nga mën a attaquer sa nawetaan sans mercenaire ou avec mercenaire aussi du la tere yow di nga dem football. c'est important tey ñu gis ne CNP bi ku xool niveau bi keroog dem nga match zone bi gis nga. jàmbaar ak cosaan. gis nga niveau bi Saara bokk jëf. ñuy xaar aussi que vraiment zone A génn. mais d'abord poule bi nga xam ni ci nga nekk pratiquement noo jàngatee poule bi ndax am nga ay chance pour génn. waaw poule bi nag bu dee ni day wax dëgg rek poule métti la ren ci lañ nekk. parce que pratiquement équipe yi fa nekk yëpp. muy Timtimol muy guy gi yëpp dañoo gañ dental di leen gañ kon ça veut dire foofu amatul kii moo mën kii wala kii mën pratiquement ñun ñëpp ay gañante mais nag muy équipe yoo xam ne dañ leen jox respect malgré nag boo fa demee ci poule bi dental ak manko boo xoolee ci kayit ñoom ñooy les grandes équipes parce que bu dee palmarès la ñuy wax mais loolu ci kayit lay yem
léegi grande équipe léegi gars yi jëlee nañ ci kayit yi bu yàgg léegi réalité terrain bi la ñuy indi te léegi réalité terrain léegi kenn xamatul match bi kan mooy gañ kenn mënutul dem en avance ne match bi maa koy gañ li am rek mooy on prépare toutes les équipes yi ñu war a daje ñu ngi leen di préparer te on prépare match par match te am nañ njortu aussi que ne buy jeex dinañ génn te bu ñuy génn aussi bëgg nañ génn à la tête nekk première ci poule bi dem waajal suñu demi-finale wala suñu quart finale c'est important tey coach Thier nan lay préparer match am bu waree football yi boo toogee man pratiqué naa la ASC Daara gis naa ni ngay def mais ak Dental nawetaan tey ñu war a dem football yi regroupement nooy préparer ces équipes mentalement pour que bu ñu demee gagner match boobu. ah bon yi d'habitude suñu jëmee ci match dama leen di njëkk a teg ñu toog ma rappeler leen historique équipe bi wax leen ñi fi nekkoon indi quelques noms ay Adebayor que je salue de passage ay ñoom Goubi ñoom Dino mi ngi gis ci biir wax leen ñii biñ fiy nekk dañoo jëlal équipe bi ñu ñoom Thier dañoo jëlal équipe bi 4 zonal jëlal équipe bi 3 départemental pratiquement dañu dem ba ne leen ñun départemental yi ñu joué yëpp pour information yëpp ñun ñoo gañ départemental yi ñu participé yëpp mosuñ perdre départemental mosuñ dem phase départemental perdre donc di leen rappeler yooyu pour préparer leen à être des combattants préparer leen pour ñu relever défi boobu suñu paree ci côté mental gëm loolu leen ne nag ñee luñ mënoon yéen mën ngeen lu raw loolu parce que ñoom buñ koy def ay gone lañ dañ ci toll woon def yéen aussi ren yéen année yi at yi yéen ci toll def leen ko wax leen li ngeen fi mën a def mooy fexe ba yóbbu équipe bi final régional jëlal ko régional yóbbu ko phase nationale génne ko quart de finale ngeen mën a taxaw ne def nañ fi lu fi kenn deful à part loolu mënoo leen fi defaat lu bu gars yi deful donc lépp loolu leen di liggéey benn liggéey yokk leen ko 3 ngeen yokk ko 4 ngeen xam ne aussi koñ bi yéen la gëm yéen fi ne bu ñu leen gëmul woon instant bi rooti nañ ay mercenaires ba fees da la tegal yi donc yéen fi ne yéen lañ am yéen la ñuy tiitaroo essayer de les booster de les renforcer moralement liy nelaw ci ñoom nga jéem ko excité yee leen après ñu xam ne ne aussi ñoom am na lu leen di xaar sans nag teg leen stress parce que mën nga des fois di renforcer nit mentalement ba mu nekk stress ci kaw donc loolu la ñuy essayer en plus ay gone lañ donc doo leen ko buux bu mu ëpp dañuy xamal rek am na liggéey bi ñu war a def ñu def ko su jeexee après ñu xam ne lii moo nekkoon suñu mission jeex na essayer aussi di incarner ci ñoom discipline di surtout le respect ñoom seen biir d'abord bi ñu génne aussi mën ko yóbbu ci terrain bi donc loolu la ñuy liggéey chaque instant mentalement moralement ci loolu la ñuy ne di leen wax ne rek d'abord da ngay gëm sa bopp pour ñu gëm la lépp looy def aussi yaa koy jox sens pour mu mën a am sens même boo doon fooye ay pot fexeel jox ko sens ndax ñeneen ñi lay seetaan mën laa jox sens mën a jox sens aussi ci li ngay def il faut être objectif à 100% booy wut c'est important sànq bi ñëw fekk na la nga def benn séance bu am solo muy loo xam ne aussi da ngay bëgg booy bu ñu demee ci terrain bi tari ko est-ce que mën nga revenir ci séance bi nga xam ne sànq bi la fekk moom nga doon def ak joueurs yi waaw bon dama teg ay bu def jeu ba sorte de balle rek laa doon travail quoi par exemple au moins bu ñu sentir pression adversaire mën a sorte de balle à 2 touches une touche 2 touches maximum une touche 2 touches mën a génn toucher mu teg nga élaborer ci côté bi ñu exposer dem donc sorte de balle lañ doon travail rek mooy li nga gis mu teg dalay toog nga remise ci moom nga jox mu reget ci beneen jour bi mu génne la passe côté diagonale ou bien mu élaborer verticalement équipe bi mën a génn quoi donc loolu lañ doon jéem a liggéey rek sur su ko sorte de balle mais mu doon aussi aspect boo xam ne dafa il faut être prêt techniquement da ngay pare parce que dañuy impose foofu une touche de balle ou bien 2 touches de balle loolu soo paree bu joueur bu amul précision joueur bu amul maîtrise technique bagage technique yu doy pour nga def sorte de balle bu baax du yomb moo tax koy jéem a répété sa diggante balaa ñuy tàggu ak président ñi nga xam ne aussi mooy staffu Dental sa diggante ak supporters yi nu mu demee mais Dental suñu diggante fii pratiquement du compliqué pratiquement
boo xoolee président supporter c'est une famille. yàlla da ko def moo tax mu xaw a nekk équipe boo xam ne aussi mu xaw a complexe tuuti quoi. mais lii base parce que gis nga supporter yi dañuy dugg ci science yi duñ leen maanaam ni gars yi def duñ leen privé lu bëri. ban boo xoolee buñ ma depuis ñu nommé ma ci à la tête de cette équipe. damay wooy les anciens ñoom Adebayor tout le monde. Adebayor d'abord bu fi nekkoon man ci gennaa lay def mooy préparer équipe bi physiquement. des fois ma ne ko ci 72 heures yi wala 48 heures yi yaa xam moom. mu jël moto ñëw def li muy def lu mu xam yëpp ak li mu def ci ñun. parce que lu ñu doon tey nag coach Cissé la ku yor cadet yor le senior ba continuer def adjoint kooku loo am moom la. mu ñëw fii teg li muy teg. pare dem ou bien des fois mu wooñu ne ñu boo demee def leen lii ak lii ak lii. ñu def ko kon ça veut dire que ne nekkin bi jafewul. waaw bu ñu fi jugee noonu lañ koy def ak Mbaye Ndaw je contacte tout le monde man koo xam ne xam naa ne lii yaa ma ci jiitu yaa ma ci expérience rek dama lay woo parce que amoo problème boobu amoo faiblesse boobu pour mun a partager di jël ci yow au moins loo xam ne aussi bu ñu waxtaan yow mën nga jël ci man donc nekkin bi fii pratiquement nekkin bu neex la bu rafet la ñooy toogandoo ñooy naanandoo ataay on partage tout daal lu kenn mën rek keneen ki mën a ko dental dañ ciy jàppalante waaw équipe la nag day des fois bari na bruit mais d'habitude duñ jotee lu bari daal suñu koñ bi fii lapp ndeer la acca ñu bàyyi la nga tàggoo ak ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan bon avant may tàggoo rek dama leen remercier waat encore di wax suñu vision bi nit ñi dañu yaakaar ne recruteur ci match rek la mën a gis nit pourtant ci entraînement am na joueurs yoo xam ne entraînement la ñuy gën a mën a exposer seen talent ci kaw match parce que match daf bari li mu laaj pression bi day bari les joueurs dañu ñëw foofu duñ nekk à l'aise pratiquement surtout ñu nekk ay xale ñooñu nag boo ñëwee seen entraînement comme yow ni nga def nii yaa ngi leen may chance ku toog extérieur wala ku toog fenn gis benn boy def benn contrôle wala def benn geste technique mu xam ne kii xale la kii de xale bu baax la xaar ma jéem a xool ñi ko publier contacter yéen nga contacter ko ñu jël xale boobu yóbbu ko test yàlla def mu réussir donc lii nii importance bi mu am rek amaana nit ñi ñu ngi gis yow li ngay ñëw ci terrain yi nii mais li ci gannaawam muy ñëpp nag liñ ci mën a gagné yow sax mënoo ko ci am parce que mën nga fi jógee rek dugal vidéo bi rek recruteur gis ko intéressé wu ci benn boy dental wala benn boy jàmbaar comme ko defee jël ko te tey bu nekkuloon sa déplacement boobu bu ndaw ma ngi ñëw boo limité woon ci stade rek booy bi mën na bañ a bokk ci équipe bi mën na bañ a titulaire mën na bañ a am avantage di wax ne aussi képp koo xam ne abonné wu ci na gaaw dem abonné ci mu xam ne lii moo ñu yombalal suñu liggéey lii ni ngeen ko woowee noonu lay def ñu wane man dama jàpp ne suñu vision mu ngi fësal tey mu ngi promouvoir football local donc lien bi moom képp ku dëkk dental ci groupe yëpp dañ ko fa dugal ñëpp dañ partage dinañ ko aimé dañ ci abonné donc di la ñaanal yow it li ngay def daara mënoo ko sax te njàmbaarte rek ak sa xol bu set moo tax nga koy def yàlla gën laa taxaw ba nga sa mission yi nga am ci dëkk bi ci Sénégal de façon générale yàlla mu mot amiin ñu bokk ko waaw lii dina weesu fii incha allah rabbi incha allah dina dem ba li nga ciy mbébét di nga ci jot incha allah merci beaucoup coach Thier ça a été un plaisir vraiment de partager ak moom moment yu am solo yi muy un grand coach boo xam ni pratiqué nañ ko ci bu mu nekkee joueur ci bu mu nekkee entraîneur nekk ASC Daara surtout ñu koy pratiqué mu ci def liggéey bu am solo tey yàlla may leen succès bi nga xam ne tey yóbbu nañu ASC Daara national 1 di la jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal axlu sunu vision